damay sol yére jigéen am na sama photo yoo xam sax mu ngi ci biir booy dugal ko TikTok. mais yow waa koy fàttali laa quoi yow booy dem gàmmu Seydi Hadji Malick wala màggalu Sëñ Touba dégradé bi da nga koy dindi teg perruque wala nan ngay demee wala da ngay meesu. Touba moom kenn du fa def mees. waaw kon noo fay demee yow Touba. yow dégradé bi du bindi damay kolu ba mu jekk muuru def sol sama kuruma bu toll fi muuru ba egg ndax ni da nga sol dégradé toog ak jëkkëram ak ay doomam dégradé taxut a bon nit de. dégradé da ko fa diise kenn ni da ngi toog ak nit tatouage yaramam ni toog ak jëkkëram ak doomam te boo heure bu màggal jotee dem sol lu yiw bokkul. waaw ndax Binta di yow di nga takk ay bin ay cristal ah. bin bi boo ko takkee da nga woon sénégalais. non dama ne ndax di nga ko takk. waaw non est-ce que boo ko takkee da nga woon sénégalais. waaw am na ñu koy wane kay mais yow laa yow koy waxuñu nga wane ko. la laaj ndax di nga ko takk. ay cristal wala loolu ak man bokkuñu. tey jii su ma ko takkoon. mun naa taw yow doo gis n'est-ce pas. loolu dëgg la mais ndax di nga ko takk yow. xam nga lan lay émission ku baax dëgg doo jël sa takk say téere di ko wane. bindin mooy téere rek. waaw ndax tey jii nit mënoo takk say téere ne si mbedd bi di ko wane am na ñu koy def jël seen bind di ko wane mais man nekkuma comportement boobu. wax dëgg yàlla nekkuma comportement. ndax bu ma ko wane boo ko takkee day nëbb. amuloo benn bu ma ko wane amuloo leen benn chance bi. waaw ah lan la leen apporter amul leen dara. dëgg la mais da koy nëbb dégg ngeen loolu. waaw léegi Binta laaj bi ñu amoon pour laajal la ko mooy ndax Binta am na ay xarit yu jigéen ndax bëri nga ay xarit yu jigéen. non man aw ma xarit yu jigéen de moom wax dëgg yàlla moom. ah kon yow ay xaritu góor nga am. samay mag laa am mais ànduma ak benn samay mag kese laay ànd. déw ma fenn nag ay xarit doo ànd ak ay jigéen. aw ma xarit yu jigéen. ok mais xarit yu góor am nga ko. sama xarit ak sama yaay ak sunu waa kër jeex na. mais xarit yu góor tamit am nga ko ay copain. waaw mooy sama xarit mag yi toog si bundu kër ga. bu heure ñu waxtaan jeex na ku ne dem tëddi fréquenté ma kenn nag ànduma ak kenn. ok. ak ñi may liggéey ndool xanaa. waaw ñi nga gis may ànd ak ñoom du liggéey nii waaw bu jeexee jeex na liggéey lañ sax bu jeexee jeex na. mais Binta mas naa am maanaam xale bu góor jóge ca àll ba ne man kat Binta mi def ma neex ñëw di la jéem a dara gi affaire yooyu ndax loolu mi ngi am maanaam ndax xale yu góor yi ñeme nan la ñeme nan Binta. man la moo nekk si man ba ñeme wuñ ma. nii comme nii quoi ndax ñeme nan la ndax tamit yow bi da ni doxaan la dafa laaj courage de yow tey ji man boo pare woon pour jàkkaarloo Binta nii faaw ma takku ba dëgg. déedéet loolu jaru ko de ndax nit ki tamit man nii may waxee nii nekkuma sax ci yooyu. yaa ngi dégg nekkuma sax ci yooyu tey jii ñi ko jël def ko seen bopp ak man bokkul man sama yaay mooy sama xarit sama papa sama mag bu jigéen jeex na far doxaanantoo ma wutantoo ma far wutantoo ma dara damay liggéey jeex na yàlla nag moo xam kañ lay ñëw ak nan la ak fan la ak naka la kase loolu kase la mais doxuma doxaanantoo ma léew ma maa ngi ko jaar sama ñàmb nit nag day am ñu ko neex ndax tey jii man boo xoolee ñi may waxal ci toog sax xale góor yu bari ay Amérique lañ nekk góorgóorlu defal nii nekkal ci yàlla baax na ndax liggéey bi dafa metti encouragé ma jeex na mais kenn mësuma cee wax ñàkk fayda kenn mësuma cee wax dara loolu encouragé defal nii yàlla baax na bis nga ñëw nga li nga bëgg yaa ko xam ñaan mu jeex te nit moom yàlla ñu def ñu neexee ko bopp yaay rek tax mais du dara du comportement bi du lim yor du dara nit day neex nit sans dara. dëgg la man nag ñu bëri samay xarit lañ. dañ may conseil naa ma defal nii fi nga jàpp noonu la métier mi yombul ak yooyu noonu affaire yooyu ma nekk sama bopp nekk sama liggéey. kenn nag ku ma waxul lu liggéeyal teral sa yaay teral sa papa waxuma dara pour man bind muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw yëpp. Binta sa yaay ak sa papa ñi ngi dund ñoom ñaar ñëpp a ngi dund. ñu ngi dund mais ay mag la. ay mag lañu. mag yenn mag yi wala mag normal nii rek. ay mag lañ sama papa mag la de mag la torop sax sama yaay tamit mag la. mais boo déggee mag la ndax maanaam ñoom yegg si nañ ba mag boo xam ne ni maanaam dañuy naax wala naaxagul. waaw non sama papa moom mu ngi commencé naax moom. mi ngi commencé naax mais sa yaay mi ngi en forme. waaw sama yaay moom mi ngi fi moom. muy en forme moom. ok léegi am nga ay mag yu góor ak ay rakk yu jigéen. non man sama papa ñaar la am. ñaar kese. sama benn mag sëy na. sa benn mag sëy na. waaw ku jigéen benn bu jigéen laa am. man maa topp si moom ñaari jigéen. waaw. ok ba kenn ki sëy na yow yaa ci des. waaw.
léegi nag sa yaay ak sa papa ci yow la ñu basé wu nii maanaam yow rek la ñu dese ci koo xam ne yaay solution bi daal. soutien de famille man maay taawam maay caatam maay góoram maay jigéenam si man kese leen yaakaar. man tamit ma yaakaar sama métier bi pour teral sama yaay ak sama papa. ñooñu laa am. mais tey jii tamit est-ce que li nga bëgg lépp bëgg koo gérer dimbali ci sa yaay dimbali ci sa papa dimbali ci say nit est-ce que Binta métier bi man xalaat nga ne mën na koo gérer. waaw bien sûr mën na ko seere ndax métier mi ay nit a ci yor seen papa yor seen yaay yor seen famille daanaka lépp. loolu dëgg la dëgg la mais li ma wax ne moom ngay fayeeku dafa tuuti. non man fayeeku ma ci jàng laa toll ndax Sénégal moom fii moom tamit bariwul ñi nga xam ne ni dañuy jël entreprise yi ndax bariwul. mais ñun ci jàng métier la 2000 mi may jox 1500 yi may wax sama yaay laa koy bëgg ak sama papa. bu ma joxoon tey par exemple 2000. 2000 laa jël fay ci ndéeg ci paas yi dem jox leen 1500 yi. donc gis nga dina ñëw. tamit yàlla tamit bis dina ñëw mu gën a yokku mu dem a dem ba ñu lay fay ay millions. dara xëyul sotti tamit dara xëyul rek neex. dëgg la. mais 1500 yi may may wala 1000 francs yi. waaw. ba ma jël 250 yi. waaw. 750 yi bu fekkee 2000 la ma jël téeméer bi paas yi xëy si ndéeg si dem xone sama liggéey. jox leen lii ñoom ñu xool ni ko gérer. maanaam yow daal ku bëgg sa yaay nga lépp loo am di nga ko bokk ak sa yaay. moo ma gënal fu lu ma am sama àdduna sama yaay boobu man su ma naree tekk ca sama yaay bu mu ko fekk yàlla moo am dara. jërëjëf loolu moom Binta kontaan naa ci torop te bëgg ci lool te man boo bëggee sa yaay dama lay bëgg man ku bëgg sa yaay ma jàppale la ndax man sama yaay rek laa bëgg mooy maay sama caatu yaay. lii nii li ma la gën a neex ci yow loolu la say waxtaan sama yaay sama papa te man boo fonkee sa yaay moom dama lay fonk loolu jàpp ko boo bëggee sa yaay noo man tamit yaa xam. mais man dama lay bëgg waaw. man moom dama la sama yaay dafa sonn ci man sama yaay dafa sonn ci man trop ndax tey jii tamit sama yaay dafa sonn ci man trop te nag maa ngi ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam. mu fekk sama njëriñ li ma sonn ci àdduna bi lépp mu fekk ko. man sama yaay kese laa am ak sama papa kese man sama bopp garaawul man na sama yaay na nekk en l'aise sama papa jéem ndax kër gi may waaj tabaxal sama yaay incha allah bu fekkee yàlla maye ko. métier bi laa ko yaakaar nag. yaakaaruma si kenn yaakaaruma si ne sàmm yaakaaruma si démb ci weñ yi ma nekk nii laa ko yaakaar. ma jàllale benn message nag balaa mbaayaay jël jaay Binta méccam la yaakaar ñaanul warul di wayaan waxul mu defal ko mais man maa bëgg man Adama Boss Day Négué balaa Binta génn ci live bi ñu teral ko ku nekk ku bëgg sa yaay nga jàppale ko nga am loo may nga génne sa Orange Money wala sa Wave bu dee 10 000 francs 1000 francs 3000 nga dugalal ko nga may ko ci mu dimbali yaayam ak barke liggéeyam ak li mu bëgg ma bétal yaayam ñaanul nag wayaanul santu ko kenn mais man Boss Day Négué maa bëgg maanaam ku nekk ci yéen jàppale ko ci Orange Money wala ci Wave mu dimbali yaayam léegi Binta numéro Wave bi lan la. mooy 77. 77 waaw. 754. 754. 67 47. 67 47 gars yi 77 754 67 47 754 67 47 77 744 54 67. 754. waaw 754. 67 47. 67 47 754 67 47 gars yi Wave la amul Orange Money Wave rek la. am na Orange Money kay. am na Orange Money tamit gars yi 10 000 ba 1000 francs ba 1500 ba 5000 baax na 77 764. 754. 754 67 45 bindal leen ma ko mbaaye bisimilah envoyé leen Orange Money yi ak Wave yi xaaral ma woo Malick Naar tamit mu joxe participation woo kilifa yëpp mu joxe seen participation. Adamo noo def. mbaaye maa ngi lay ziar. nama naa la yaa ngi ci jàmm Binta. ñu ngi delloo ziar. papa ñu ngi lay ziar. Adamo yaa ngi may dégg fi ma nekk amul réseau nag. waaw maa ngi lay dégg mbaaye waaw. ok. mbaaye maa ngi lay dégg. Binta noo def. sant yàlla baax kay papa. sama réseau day doon. yéen a ngi ci jàmm. sant yàlla baax. ah léegi Adamo taxawal ma dama am fu ma nekk xaaral ma
ak bu ma waxal ma wàcc ma dem fu am réseau dégg nga waaw maa ngi ñëw. baax na amul problème. nañ ko nii nga mel nga ko continuer sa liggéey bàyyi lu réseaux sociaux yi man nag maa la ko sàngoo ne biir da ngaa jàpp waaw def ñu ni yow mën a jamono ji wuru mën a sol crop top ak robbam bu baax takk ñaari bin nanu bàyyi jàmbul sol crop top taxut a baax am na ñoo xam ne ñu ngi sol ay robb ñu ngi sol ay bin te ñoo gën a bon binta demuñu wuti liggéey bindu wujji ñu mindaan demuñu ji raxasi bool ñu ngi dem yor seeni carte di jaay seeni bopp ñu leen ko autoriser ci biir Sénégal police bu leen rombee du leen taxawal police bu leen rombee du leen wax dara da leen naan ana seen carte ñu joxe carte bi wane ni ñoom ñi ngi dem hôpital ñu leen di seet ñu alaaw leen ñuy jaay seen bopp di cagatu kii nag jaayul boppam jaayul deram fekkuñu ko muy tux yàmba fekkuñu ko muy jaay yàmba am na ñoo xam ne dañuy taxaw ñu leen di filmer ñu naan man maay jaay suus bi wala maay jaay gens bi wala maay jaay sangara bi wala man maay def nangam mais Binta dañ ko filmer mu ne mécanicien la man jom ji mu am moo ma neex ci moom jom jiñ ko fekkee moo ma neex ci moom ci jigéen nekk mécanicien di liggéey gëm boppam solo du lu ñu war a juger ci doomu aadama gis nga fi yàlla di juger doomu aadama du jëmm du solo yàlla fi muy juger doomu aadama nit mënu faa yegg mooy xol tey am na ñoo xam ne ñu ngi toog di solo yiw wala ñu nekk ay soxna wala ñu nekk ay sëriñ kilifa yi wër leen xale yi nit ñi di jébbalu ci ñoom ñii di daanu leer di leen jox lu ne te Binta leen gën parce que boo demee yàlla def na ci Binta leer goo xam ne defu ko ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di sukkal di leen raamal ki baax ak ki bon yàlla rek moo ko xam mbir mi du ci solu mbir mi du ci melokaan mbir mi ci xol la xol bi mooy ban xol nga am yow ci suñu borom parce que tey fi yàlla jugé nit mënu faa egg mooy xol bi kenn xamul ndax Binta tey yàlla bind na ko nii biti bi nekk lëndëm waaye biir bi nekk leer parce que yàlla day bind leer ci biir lëndëm waaye day bind lëndëm ci biir leer loolu li muy firi mooy comme da ngay gis tey benn Binta nga ne nit ku bon la jëmm ji lëndëm fekk yàlla def na ci moom leer goo xam ne ni tey yaa ngi gis koo xam ne mi ngi toog nit ñi di ko sukkal di ko raamal nit ñi naan bu dee mooy yóbbu nit ñi àjjana fekk yàlla def na ci moom lëndëm boo xam ne nit ñi xamuñu ko chaque jour nit am déception ci nit nañ waxante dëgg Binta li ma lay conseillé man coow lu ne li ma fi tëggoo ko fi li ma fi defoo ko fi man xam nga ma maay mbaaya boo ma déggulit xam nga ma bàyyi réseaux sociaux yii nga concentré wu ci sa liggéey TikTok bii doo ci am dara vidéo yi ñi lay vidéo duñ la ci fay doo ci am dara da nga ciy def loo xam ne nii wala ñu wax la ci loo xam ne wala nga jaar fekk sénégalais yi loo xam ne da ngay toog un jour di ko mettitlu continuer sa liggéey toppatoo sa soxla am nga sa yaay am nga sa papa yaa ngi dëkk ak say mbokk ak dëkk ak say waajur fa ngay liggéeyee fonk nañ la respecté nañ la jox nañ la cër bàyyil TikTok bi boo mënee supprimer sa compte nga supprimer ko wala nga def ko private nga continuer liggéey toppatoo ji seeni soxla bàyyi sénégalais yi demuñu ngaay dikkuñu cënd taa rek la ñuy wër ak problème ak ku ñuy reetaan ak ku ñu jàppee golo ak ku ñu jàppee dof da ngay gis nit ku feebar wala mongol wala nga gis ko koo xam ne nii nit ñi dañ lay fonk bu doon dëkku tubaab bi dañ lay fonk wala lafeñ wala gaana wala nit koo xam ne dafa judduwaale am laago nit ñi war la téye sénégalais yi dañ lay jël di la tàccu di la partager di la reetaan di la kii ba boo juree doomu handicap biir Sénégal sax da ngay am kersa da ngay ruus parce que da nga naan nit ñi dañ may kaañoo dañ may reetaan ndax sama doom ji xamuñu doomu aadama fonkuñu valeuru doomu aadama fonkuñu valeuru mbindeefu yàlla yi looloo tax yàlla def leen nii ñu mel yow nag demal nga toppatoo sa soxla soo ko déggee nag tey le 13 décembre gii tombeek sama at bésu anniversaire bés boo ko déggee di nga ne Pape Mbaye du nit la ma waxul lépp dégg naa ko waaye bés boo deful li ma la wax nga topp réseaux sociaux yi barke alxuraanu karim di nga toog fu kenn nekkul nga wéet jooy te doo ko yëg sénégalais yi baax xel comme nuyu naa la Adamo Binta boo paree nga message ma ci sama TikTok nga jox ma sa numéro. man dinaa la am pare maa lay woo man ak yow ak Binta waaw. acca bi xel comme business. waaye na bàyyi waaw jërëjëf. Mbaye siyaar naa la di siyaar. maa la raw ma chérie dama tukki nii waa. ok waaw da ngaa tukki waaw di siyaar Binta sama doom mu Adamo ngalax gi ngay naan moom. ba sa biir bi du daw yow it yaa ngi naan rek. jeex na sax kii la. ah war nga ñoo dimbali de ngay jorox rek. waaw Adamo tey defati nga lu am solo lu sénégalais yëpp bëggoon laaj nga nag Binta tey gis naa beneen Adamo muy nit boo xam ne gis na rakkam mu considéré ko ci li mu nekk malgré que bëggoon nga xuus mais xam nga ne Binta xale la am na question yu bari soo ko tegee di nga ko lor di nga ko sonal àttanu ko te ñëwaat na ci sax moom parce que résumé na ko ci ni mu gën a gaawee ba ci togg boobu mu doon def boo déggee ni mu waxee rek
moom wax na ko si ay biir waxam man topp naa ko ci ay live yu bari soo waxee danaan man mënuma xool nit cela veut dire que moom nitu kersa la mais Binta am naa benn question pour yow mécanicien yow dafa nekk ci sa xol nga bëgg ko def ko wala da nga ci am idole wala sa waajur yi ñoo la ko tànnal métier mécanicien